Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waaw sant yàlla rek te delloo am yaakaar waaw te delloo yàlla suñu borom te gën a xam ne ñun fañ taxawoon dem rek la ñuy taxaw ndax benn gëm-gëm lañu am muy Sénégal benn gëm-gëm lañu am muy projet bi nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. yéen kenn moom mos a coono nee nañ boobu léegi fi ngeen di yéen coono bànneex la coono bànneex la ma réew mi jar na ko président Ousmane Sonko jar na ko yéen sax jar ngeen ko jërëjëf yàlla baax jërëjëf ñi ngi vraiment masawu sunu waa ji Diop tey waaw billaay sa xarit waaw sa mbokk buñ la masaan gis la ak moom donc ngeen bokk combat mais jàpp nañu lépp suñu borom dana ko jeexal comme nekk nii mission dafa nekk donc ñun ñu nekk si biir ñoo ko fi nekkal tey yéen seen taxawaay kenn fàttewu jërëjëf vraiment bi mu li mu daan def rek mooy li ñuy def jërëjëf maanaam combat patriotisme combat injustice ak it jóg pour réew mi